salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen jaar wal ñaan leen jàmm yéen Guyaasa TV tey la lundi 10 mars 2025 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek la solotal bi nga xam ne ñëw na ci di wax ci opération bi nga xamante ne nañ ko amal diggante Dakar Ziguinchor mu ne daal trafiquant drogue yi nga xam ne ñoo doon lëmbee ci Dakar ci banlieue bi nag jàpp nañ leen ñu ne ki nga xam ne mooy Tafa Mada bokk ci écrit Grand Médine nag moom jàpp nañ ko moom nag dafa bokk ci ñi jiite woon réseau bi mu ne nag ci place njëkkikaay lañ ko fekk mu doon jéem a daw waa police jàpp ko ñu ne jàpp nañ juróom nit yoo xamante ne ci daal ñu ngi leen jàppee fële ca moom Mapalago ñu ne nag ci oto mburu ak yi moto ci lañ daan teg drogue bi di ko livré ñooñu ñëpp nag waa police daanañ la ñu ne daal ñu ngi ko doon livré diggante Grand Yoff Grand Médine ak Parcelles ak Gadaye ak Grand Mbao daal ñu ne daal foofu daal lañ ko doon faral di yóbbu nga xam ne ci ay oto ci ay moto ci lañ ko doon teg nga xam ne ci daal boobaa kenn du ko bàyyi xel ñii di way takk der yi nag daal nañ réseau boobu daal ñu ne daal mbër mi nga xam ne mooy Tafa Mada bokk ci écurie Grand Mbao nag moom daaneel nañ ko. waaw l'Observateur ñëw na ci beneen xibaar mu ne fële ca Bayax daal lu doy waar moo fa am ñu ne daal kii di Malick Guèye daal moo lañ fa faat jeune bu am 23 ans ñu ne daal da doon jàkkaarloog koo xam ne nitu mbedd la maanaam kuy jaay boppam daal ba jàppante am ci daal ñu ne Malick Guèye daal ci xol lañ ko jam mu ñàkk bakkanam bi loolu amee nag kër yu bari taal lañ leen fële ca Bayax nii daal ko l'Observateur xam ne day ñëw ci beneen xibaar ñu ne daal douane bu Sénégal def nañ lu am solo mooy jàpp nañu toll ci 2 milliards yoo xam ne ay faux billets la douane bi nag ñoo liggéey boo daal ba teg ñooñu loxo ñi nga xam ne ci daal dañoon seetal xaalis boo xam ne surtout douane teg na ci loxo lu toll ci 2 milliards nii daal la ko teral xam de. ñëw ci beneen xibaar tamit ñu ne daal benn tailleur bu yuguloo Souleymane Dias ñu ne daal dañ koo gis mu faatu ci atelier am nekk fële ca marché Tilène bu Ziguinchor mi ngi amoon ngoonu ko ajjuma 7 mars ñu ne daal moom mi dañ ko fekk ci atelier mu faatu xamuñu lu ko faatu xibaar bi ñu ngi koy joxe mooy 221 net dañuy dem fële ca Touba ñu ne daal ci fële ca ndogu Baye Fall nag lu doy waar moo fa am nag xam ngeen ne Baye Fall dañuy faral di yóbbu ndogu di jël ay cour di dóor di jël ay paaka di ko jam seen bopp nag ki nga xamante ne si nag moo doon def loolu nag gannaaw ba nga xamante ne si jël na paaka bi di ko jam boppam nag da koo mujj maanaam da koo mujj jam boppam ci xol mu mujjee jàll daal mu mujjee ñàkk ba kanam mu doon lu doy waar loo xam si daal ay tul la ñuy faral di takk daal su ko defee bu ñu jëlee paaka bi def ko ci seen yaram du mën a dugg kii nag ba mu ko defee nag malheureusement paaka bi dafa mujjee jàll nga xamante ne si daal mu doon lu doy waar loo xamante ne si daal moom moo am foofu ca Touba 221 nen nag mu dafa ñëw di wax ne benn sénégalais bu yoo di Saliou Diallo ñu ne dañ koo rey fële ca États-Unis ñu ne daal bal lañ ko dóor mu ñàkk bakkanam moom Saliou Diallo mi di doomu sénégalais 221 nen daal nee na bal lañ ko dóor mu ñàkk bakkanam ñu ñaan yàlla yërëm ko yóbbu ko ci aljana gën a bu am fële ca boori Sédhiou daal ñu ne daal blessé yi bare woon na lool ñu ne daal benn seen fii kooku daal ñi nga xam ne daal état bu critique moom ci la tolloon ñu ne daal accident bi benn minicar la ak benn camion wax dafa paanoon coon bi daal loolu daal mi ngi amoon dimanche ci ngoon vers 19h30 daal ñu ne daal accident bi daal moom blessé yi bari na lool waaye daal kenn génnu ci àdduna ñu ne tey jii nag fële ci autoroute à péage bi nag ñu ne tey jii nag benn voiture maanaam benn oto boo xamante ne ci daal ci boori Kër Mbay Fall direction Dakar ñu ne daal bi mu taxawee rek ci la commencé jël lii di feu maanaam oto bi da doon tàkk ginnaaw bi nga xamante ni si nag ñii di waa gendarmerie ak ñii di sappoor yi ñëw nañ nag mujj nañoo fay oto bi daal waaye daal ñu ne daal oto bi mu demee ba tolloog Kër Mbay Fall daal jëm direction Dakar daal ci la jël feu maanaam di la jël sawara daal commencé tàkk waaye daal yàlla def na ci ndox mu sedd. ñu ngi leen jaajëfal dañu ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaasa TV bu ci kanamee tuuti ñu ngi leen ñaan ngi dab de tapatal asalaamaaleykum